yo khalifa di geynde njay du commerce lo ci dig man ding day dem moy tulen baba kersidan sedelen lolo baydan ga baynal masiri ya ganga da ya len den ya len man da sedelen lo assalamu alaykum mbok senegal rawatina wa ties xew xew bu ne amna nak waye bi nak mi ngi soga xew serigne mor ga sama tagkatu sayyiduna muhammad alayhi salatu wassalam mo genn cede tag ci sayyiduna muhammad ak mbollem ga ñu bax ni bis bobu nak serigne mor ga sama di ngenté cede bi nak mu wara don dimanche le 2 juillet insha allah bu 17h joté muy amé ci medina fall ang mor jexer waye nak labarakallah ñu genné won ben cassette commencé ko ci qasida bi nga xamanteni serigne mansour borom daara ji moko way yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jamono ñu ko caricaturer fa tabarakallah ñu tek ci qasida bi nga xamanteni serigne hadi touré moko way sayyidina cheikh tek ci qasida bi nga xamanteni serigne babacar si moko way sayyidina cheikh tudde ko al istighaza fa tabarakallah ñu tejje ko nak olofal ci serigne babacar si mi nga xamanteni kep ku talibé cheikh rek sa soppel rawatina nak ndaw ñi fa tabarakallah bis bobu nak ñu ko dédicacer daira mu'alisina wal mu'alisat bu beddi ak daira fikyatul iman wal huda bu parcel ak suñu bay al hadji khad job ak suñu serigne al hadji alim gey ak suñu soppe de suñu xarit wal ndjay ak suñu soppe suñu jarbat daba touré ak suñu xarit di oustaz mawda gey bu parcel fa tabarakallah tamit ñu dédicacer ko al hadji pam malik bay de suñu man hadji magged job gën ma xam ci kaw sopp sayyiduna muhammad mangi wo sama mbokk nabiyen yep segam nitu aduna yi ñoy xewle di jappalante sen biir waxuma la nak ñun ñuy tag sayyiduna muhammad kon mangi wo ñep inshallah le 2 juillet ñoy jappale haji mor gassama fa tabarakallah wa salaamu alayhi wa ala barik wa man adama fi di tagat sayyiduna muhammad di dom keur isa mangi wo wa keur isa ñep rawatina jeneen di fa nek ak ñu jappale sunu xarit sun dom nday haji mor gassama ci programme mi def ang mo joxe le 2 juillet inshallah Man lew ndjay communicateur islamique ma ngi leni wo ci gis nga am te ci mom la alhaji mor gassama di def bi bis sayidina mohammed di bis bu reuy mu def ben cassette ci sayidina mohammed ak mbollem gaay yu bax yi rafa dajale mbollem julit yi mbollem tariqa yi ñu fasiyene and ak mom ci bis ba te angal mor joxer di le 2 juillet ñu cey wo sun mbokk mouride yi ak sun mbokk communicateur yi wa salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum man bacc xol de leer ma ngi leni yeggal bis mor gassama bi nga xamanteni tabarakal mo wara am le 2 diko yëgal daayira ci sék mëna faal yépp ndax mor suñu rak la suñu xarit la suñu lepp ta bu woté wax deug yalla ñun ñëpp war nañu tew kon ñu ngi leen koy yëgal ñëpp ngeen ñëw ci bis bi inshallah rabbi moi Ousmane Thiam vous donne rendez-vous à la journée dédicace à ne pas manquer assalamu alaykum wa rahmatullah man serigne fall président groupe soppay serigne babacar si ñu ci wo suñu magu daara yépp ku démé ni ki oustad abdoulaye fall président abdou aziz cissé asta ko ñang cheikh tidiane gey ak sunu mak alhaji malik gey man serigne fall mu ndaw may wo wa daara kala bi yepp ñu ñu jappay oustad mor gass man ngoy cissé lu ma def lu dul musal leen tuuti ci li mor gassama way ci cassette bi amalukum qabatu wada'at juhudukum wa isutum hayatal mutadina bi khasirati fatabbat yadakum ayyuhal usbatul ladin nusi'u bi rasmil badri sil barun daradine wa antum musi'u nabihi barun daradine wa yasqil muridi na isqamu bi babihi sa'iran zulala shekhu tijana man ganya la dantege sakwatun min sunyu deme cha maula ya la dantege sakwatun min kufa gisimu amra ya la الحمد لله هذا سيح ربا هو خير الوجود الذي أعلاه مولا لخجاك وربا بلا خلوة تن أصحابه على ننحت أزدخاموا